salaamaaleykum sama gars yi mbaa yow ngeen ci jàmm barikàlla kay président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Elimani jëwriñ du Sénégal Ousmane Sonko seen yitteeg seen pexe yëpp mooy nu ñuy def bu dund gi wàññeeku waaye dafa mel ne dafa am problème bu ci am ndax dafa gum nañ ci lu war a tolloog 53 milliards ngir dund gi wàññeeku waaye pexe mu ñu lal rek grossiste yi ak commerçant yi teggi ko tëgg wëndeelu ngir mën a am bénéfice bu bari loolu moo tax économiste yi di laaj nees di def ba saafara loolu. soxnaas njiitu réew mi Marie Khone Faye lay wuyoo nee na engagé wu na maanaam takku na taxaw ngir xale yu jigéen yu ndaw yi mën a dem l'école des fa ba jariñu fa ndax yaari loxoy takk tubéy mooy takk sër Pape Malick Ndour daal ne 800 milliards yi neen dañ koo fas yéene lépp ci 2025 bi luy ndeyam ak lu tax assemblée nationale autorisé loola. daa mel ne président Diomaye déglu na waxi Barthélémy Dias ji ndax nee nañu dafa jox ndigal Ousmane Sonko ngir mu surveiller mbiri Jeux olympiques de la jeunesse yooyu Diagne Ndiaye jiite. waaw waa ànd gësam wàcc nañ seen gerew ba ca secteuru santé ba ñi wàccul gerew bi kay mooy borom jakarta yi seen ngëbub suuf lañ yor rek fi mu nekk nii bëgg a xajamal cere Diomaye ji ndax nee nañu duñu wàcc benn yoon liñ leen teg attanuñ ko te duñu bàyyi benn yoon walay ndeysaan